xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 AG kii di Khalifa rappeur di ab activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bañ ko bàyyee mu daal di génn kaso daal dinay sàkku nguur gu bees gi ngir ñu daal di koy jébbal lu tolloog 2,4 milliards de francs CFA si liñ ko tegee woon loxo ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Khalifa rappeur ne moom si lum àddu woon ba li ni mel daal di sabab ñu jàppoon ko daal di koy tëj ci kaso bi moom mooy kàddu mu yëkkati woon daal di koy jëmale ci plan d'aménagement territorial bi nga xam ne moom lañ daan amal ci jamonoy président Macky Sall te si li ni mel mu tuddoon ci turu homme d'affaires bii di Moustapha Diop waaye tamit tuddoon ci turu ancien ministre bii di Mame Boye Diao nee nag ci mbir moomee lu sabab ñu teewoon ko daal di koy tëj ci kaso bi moom mooy que ne dañ ko daal di toppee liñ dippee diffusion d'images à caractère individuel ne ci tuuma boobee lañ ko teewoon daal di koy tëj ci kaso bi waaye ne du diffamation moom moo sababoon ñu daal di koy tëj ci kaso bi te ne ginnaaw bu ñu ko tëjee ci kaso bi ba noppi dañoo daal di amal ay enquête daal di koy jëmale ci plan d'aménagement territorial boobee ba daal di fay récupérer lu tolloog 240 millions de francs CFA nee nag sëgëm ci réewu Sénégal daal dinañu fi voté aku projet de loi si bi nga xam ne bu Sénégalais taxawaayu lanceur d'alerte dañuy daal di jël 10% ci ñaawteef yooyee mu daal di feeñal daal di ko koy jox kon ne moom ci plan d'aménagement territorial boobee état bu Sénégal war na ko cee jox lu tolloog 2,40 milliards de francs CFA ndax ne moom moo fësaloon li ni mel ba état bi daal di ci amal ay enquête ba daal di ci récupérer lu tolloog 200,4 millions de francs CFA. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.